non comprendre na mais am na tey jii benn mbër boo xam bëri nga ak moom muy Moodu Anta kooku moom dalaa sëf combat bi yëpp moom combat bi yëpp dina ko sëf bàyyi la ngay liggéey mu mel ni yow moom rek yow man comprendre nga ma genre entourage moo tax nga combat boobu conseil déglu mu wax la gis nga combat boobu mun naa la jox sama benn booy ki nga xamante ni man ak moom ñooy toog guddi ak bëccëg suba ak ngoon actuellement nii mi ngi France góol la quoi day góolu yow góol nga woon yow tamit wala attaquant man attaquant laa góol laa Lamine dama la man maa doon football FC Grand Yoff ñuy football ay demi-finale quart de finale may football ñu dem ba série penalty suñu entraîneur génnee góol bi ñëw ne ma demal ci camp yi man kese maa ko doon def te série penalty yi munoo wax ba duma génnee ñetti penalty tegal la ko si bit kon yow bi ngay signé loo naroon signé yow non attaquant laa doon signé 9 ci loolu parenthèse la wax nañ ci boole mais yeggali fi nga doon wax ci sa copain bu nekk France sa combat bu mun naa la jox Instagram ngeen def direct yéen ñaar seulement nga laaj ko si sama combat ak Moodu Anta te man waxuma ak moom de kooku instant mi ngi foofu fa lay fëbal et sama combat ak Moodu Anta gis nga bi ma demee maa ngi jégalu nag samay supporter bu baax mais man sama bopp xamoon naa ni damay daanu sama copain bi ci boppam xamoon na ni man damay daanu. ci naka. parce que xam nga lan moo tax. ci mere boo xamante ni mere woon naa ko entourage bi nga xamante ni moo yore woon écurie Grand Yoff mbooloo. mer moo la ñàkkloo sa combat. si. ci naka xanaa lan la lu tax dañ laa déstabiliser psychologiquement wala lan. non pas psychologiquement dañ ma maanaam boog dañu def ay détails yoo xamante ni man bëgguma woon ñu def ko te neexuma maanaam boog ku ci nekk ci ñoom comme ni ñuy wax rek jikko sénégalais ku ci nekk ci ñoom defar nañu seen ay carte soutien yu kenn xamul dem wër ci autorités yi jox leen ko. autorités yi jox leen xaalis ñoom ñëpp ñu ku ci nekk jël xaalis bi def sa poche. encore problème mu xaalis. non te rek. may dem signature di ñëw autorité yooyu di jël sama numéro di ma woo naan ma mais Zarko lan moo tax nga dem signature tel tuddoo sama numéro te ma jëkkati sama xaalis jox la pour jàppale la sa combat kërëb ma ne leen sama xaalis man damaa gis sa xaalis ba nga ma naan xaalis koo jox sa xaalis dama si kooku mu tudd la si télé man damaa am jotu tudd kenn ma naan sa xaalis mu autorité yi woo ma ne ma diw sàngam jox naa ko temps keneen woowaat ma diw sàngam jox naa ko temps mais yow imagineel yooyu noonu nga foog ni di nga ko am xam nga ay doomu aadama yooyu nekk si ginnaaw di def loolu yow nga bëgg leen satisfaire. yow problème xaalis moo yàq sa carrière. mais yow ñi la wër ñëpp la gën a pauvre gën la ndóol nu mu ko dul yàqee li mbër mi war a lekk ñi ci gannaaw lekk ko ba mbër mi kon mbër moomu bu entraîné mbaa bu yàggee du teel a. Zarko di ma rey man kii yàlla yow xoolal lii kenn mësu ko am ci man laay bi coupé naa ko bu yàgg dem tëddi mais saa yi gëmmentu bi ci boppam moo den ci man. doo xoolal gëmmentu xaw ma sax ban heure moo jot lijjanti moo ko sax gëmmentu bi ci boppam moo den ci man toog nii non mais yaa ngi wax lu am solo. non mais lu leer laa lay wax dëgg laa lay wax. xam nga yow mbër mi boo nekkee ñi la gën a pauvre. yoo xam nga ni ñooñu seen bopp la ñuy tal duñ la tal. billaay wallaay mais am na nag sa benn gain boo xam ne dama leen xàmmee man pour man sax sa frère la woon. ay miiru sàmb xaw ma coach bi kooku moom da ngeen niroo te da ngeen yàgg. Jibi Samb. waaw Jibi Samb ma naan ay miir waa Jibi Samb. Jibi sama gain la. gëriñu la itam dama ko doon laaj ay combat Modou Lo moom moo doon jiital lépp. kooku moo ma dugal ci bëre nag moo ma topp moo ma bàyyi football dem dugg ci bëre. waaw kooku de xaw ma yow sa fit fu mu toll waaye yaakaar naa soriwante woo leen de kooku tamit fit bee rëy. si tamit kooku sama waay la Lamine dëggal kii naa la 3 heures ay Baye Sall siyaar naa la. mais Lamine macha allah mais bëgg naa laaj Diène Kaïré parce que Diène Kaïré ñu ngi doon dox seen combat am na benn moment yee ñaar xam nga doon am lu ñu ci doon wax ngay tooñ naan da nga ko rusoo Boy Kaïré rek yooyu mais Diène Kaïré war a bëri Modou Anta te yow nga xam
Modou Anta bu baax yow pour yow combat boobu noonu est-ce que dina yomb ci Modou Anta wala day yomb ci Diène Kaïré. non yow lim la ci combat kii rek mooy dellu si waat Modou Lo Ama Baldé loolu mooy dellu si waat parce que Diène booy la tey gëm na boppam aussi. gëm na boppam te ragalul tamit li muy def moom bu Diène moom bu dëggalee boppam te li ma koy dénk rek mooy bu mu focaliser xeex bi ndax Modou Anta du xeexkat. du xeexkat pourtant mun na xeex de. mën na xeex mais non mënul xeex du xeexkat. Lamine Gueye gars dañuy wax seetaan Modou Anta Yékini Junior. non seetaan naa ko mais jamono jooju ak jamono ji nag du benn Lamine. da nga bëgg a wax Modou Anta day nëbb xeexam mais xeex moom mun na ko. non néew ma mënul xeex de dama ne du xeexkat. néew ma mënul xeex de maanaam boog moom warul xeex quoi waru ko. warul xeex. warul xeex bi. Matar siyaar naa la borom anniversaire bi. happy birthday joyeux anniversaire Matar. siyaar naa la. Modou Anta warul xeex bi mais tëlewul xeex. booy bi nag bu ci bëggee génnee ak victoire moom bu mu sax jéem a gaaw a bu mu gaaw a jàppante. bu mu gaaw a jàppante. waaw moom kay na xeex na ko xeexloo par force mu bëgg mu bañ na ko xeexloo. na ko xeexloo juumloo ko daan ko. mais bu bëggee ñëw nii rek daw jàpp non. te Diène Kaïré ko mun xeex la. mun na xeex kay si seetaan naa ko mun na xeex mais na ko xeexloo quoi pour bu ci bëggee ba am dara. booba. Lac de Guiers 2 Eumeu Sène. Lac de Guiers 2. Eumeu Sène. Eumeu Sène. non mais man nag booba naa la xamal leen ne man moom mbër boobu rek mooy mbër boo xamante ni neexul. kan. Lac de Guiers 2. neexu la. non bëgguma sax wax ci moom. mais il faut du tout pour faire un monde. non. façon bu ci ne day am mbër buy rasu am mbër buy song. sentiruma ko quoi Lac de Guiers day daw rek sentiruma ko quoi man moom Lac moom bardew ma ci moom quoi man xama rek mooy loolu. tey jii. aspect combat bi est-ce que gëm nga ni que tey jii Lac de Guiers 2 gis nañ ñu ko encadré léegi ay coach yu expérimenté. coach yu yàlla na ko Eumeu Sène daan. yàlla na ko Eumeu Sène daan. waxati rek yow waxal rek. yàlla tey gis naa tey daj naa. tey damaa daj. Sénégal foog ñu xam ni. nga dans le milieu sport nga analyser combat doomu aadama nekkul ni da nga ko contre wala nekkul ni da nga ko bañ wala nekkul ni dafa am loo ko téyel. il faut appeler le chat chat. si. muus boo ko gisee da nga naan muus a ngi nii nga gis golo nga ni golo ngi nii. loolu du question que ni yow da nga am loo téyel nit ki wala dara non. c'est diamétralement opposé. sans façon sans tricherie sans ragal man li may wax gis nga Lamine man li ma directé nii ak yow. billahi wallahi bu ma toogoon ak Modou Lo Lamine bu ma la ko doon arrêté da nga naan ma yow mii da kon yow li nit ñi di wax ci yow ak yow ni nga mel c'est naturel quoi bokkul man direct laa koy laay waxee nii les choses comme ils sont. am na benn jour maa ngi rappelé wu ñu ngi toog dibiteri Baxayda di non astafurlah chez Paco bi nekk Almadi bi. ñu ngi toog foofu di coob ñu nekk ñu gars yëpp waa Rock Énergie ñëpp bu maay Rock Énergie ñu jékki-jékki Balla Gaye gaare foofu fekk jamono yooyu bëri nag Modou Lo ba pare. premier combat bi. seen premier combat bi ñu ñëw foofu xool di coob Balla Gaye gaare si ba gaare karkaram mi ngi ànd ak ay copains ñëw di coob xoola dafa dugg si rek mëni Modou sa jaar fu ñaaw nag. ma ne ko jégal ñu loolu. sa waay ji la daanoon na ngi nii de mu xool ma arñe rek sëgaat ma jóg si dem jóg fi ma toog di fi ñuy toog de ñu ngi jóg ma jóg dem ba si Balla ne Balla waa yaa ngi dee toog di reer rek ak jaar fi ñaaw nag billaay wallaay taalaay parce que man je suis comme ça quoi man je suis ouverte man amul loo xamante ni doomu aadama da koy wax maanaam boog man du ma wax ci ginnaaw nit loo xam ne du ma ko wax ci sa kanam. man lépp loo xamante ni dama koy wax ci sa kanam rek sa ginnaaw boo taxawee sa kanam dama koy wax. man noonu laa mel quoi
maanaam boo xaw ma tricher. waaw loolu xaw ma ñàkk xam tricher la wala boog tu as des problèmes. non mais Lamine loolu du problème parce que yow man nit su ma daanee nga taxaw ne ma diw daan na la dama naan la ci daan na ma. non tu es spécial quoi xam nga tu es spécial xam nga c'est bien aussi d'être spécial tu es spécial. tu es dans ton monde quoi. mais àddina Lamine ñun sénégalais foog ñu xam ni. foog nga non li ngay wax ni sénégalais problème yow li ngay wax ni yow rek yaa koy dund ci monde bi yow amul kuy dund lu mel ni yow. yow li ngay dund nii. barke yàlla fekkal Messi mu toog. fekkal Messi bu toog Cristiano fekk ko ci restaurant nga nekk gaañu Messi jóg ko këree ko noonu quoi loolu amul ci àddina c'est problème mooy Messi gi bëggut a dégg Cristiano mun na maslaa ñu daje ci ay je sais pas xaw ma ay événement. mais Lamine Cristiano Ronaldo doomam moom nee na Messi la bëgg. waaye yooyu day fekk ñuy kaf ci kër gi rek di kaf di foo di ree. waaw mais Lamine ma jox la exemple. jarbaatu Baye Mandione bi nekkoon kër Baye Mandione di añ. lii war a bëri Baye Mandione war a bëri ak Modou Lo mu ne Baye Mandione Modou Lo yàlla la daal. non yooyu ay kaf fooree la rek yooyu na ko wax ci bésu combat ba xam. kon kay loolu dara nekk ci sama xalaat bu gàtt. kon yooyu du ko wax ci bésu combat bi yooyu du ko wax ci bésu combat bi bu ko waxee xam ne dara néew dara yoonam néew ci bu ko yow na sa rakk wax la ci bésu combat mu ne la yàlla na la mbër bi daan bi ngay bëri Siteu mu ne la yàlla na la Siteu daan kon dootu ko defati. non kon du ma ko wax dara. man Lamine ay maanaam boog sama rax mutuma ko wax quoi parce que man yàlla dafa def benn rax bu jigéen laa am mais sama ay copain dañ ma koy tooñee damay dox ni sax ñu sama benn copain rom ma ne ma waaye bu la Siteu jàppee dina jaar fu ñaaw ma ne ko waaye góo du def dara. waaw loolu avant combat loolu ay tooñante avant combat bésu. avant combat pas bésu combat. non même parce que yow bisu combat Lamine man du ma gis kenn sax kenn du ma gis parce que maa ngi sama néeg maa ngi def samay affaire doo gis kenn tu vois kon mooy li mu lay wax rek nekkul wax boo xamante ni ci da ngay doo gaayam wala yéene woo ko mu daan non yow yéene nga ko mais xam nga ni ci wax nii moom mais combat bi may jeexale ak yow nag boobu parce que tey yaay sama année spéciale Balla Gaye 2 Bombardier laay jeexale ak yow. Balla Gaye ci wax nga combat bu garaaw nag. yow moom yaa ëpp fit ci làmb ji mais Bombardier la ëpp fit. Bombardier xam nga ni moo la ëpp. Bombardier ëpp ma fit dama ëpp doole. moo fit Bombardier bu muy tuuti sax dafa am fit. yoo xam nga ni Bombardier moo la ëpp fit yow. non ëpp ma fit de dafa ëpp doole. Xaadim bu ñu ko de Xaadim man aw ma 5 défaites de 3 défaites laa am nga naan benn victoire maa ngi sama 7 victoire boo xamul da ngay renseigner Xaadim Rasul Mbay. 3 défaites yi kan ak kan la xam naa ni Siteu moom boole woo ko ci. non Siteu bokk ci Sa Thiès. xamoon naa ko Sa Thiès. Guy gi. Modou Anta. amul beneen. jeex na. jeex na Sa Thiès Guy gi Modou Anta Xaadim Rasul ngay yokk naan 5 défaites yow doo renseigné wu balaa ngay wax. bon 4 la quoi officiellement 4 quoi officiellement. non man amul officiel amul de leneen man loolu du ma ko nangu mu officiel Siteu ba bu ñu dee sax keroog yomal xiyam bu ñu malaaka yee dinaa leen ne kii maa ko daan. bilaay boobu di leen tal leneen. lu leen laa la wax bul sonn. mais Balla Gaye Bombardier. non. saay naa la xamal leen nag sama ñaari gaayam nga ma laaj. kon am ngay xaritu mbër. non maanaam boog du même pas xarit quoi ay relation yoo xamante ni. relation doomu aadama. ñaar ñu cool lañu sax ñaar ñu cool. ñaar ñoo xamante ni star sonalu leen. parce que man ak Balla Gaye bi ñu amee relation ak léegi deful sax 2 ans. mais daf may nemmeeku daf may woo dañuy waxtaan. gars yi exemple baal ma de gars yi fàttali nañ ma 50 Cent de fàtte woon naa ko de 50 Cent. kan. yooyu doo ko ci boole 50 Cent. 50 Cent. waaye 50 Cent bu géej waaye bu école de Mor Fadam njool boobu noonu te mu mënoon bëri rek amoon départ bu neex ci làmb et Zarko wuyu ma Zarko yow mënoon
léegi nee na Zarko yaa ngi def affaire mbër bàyyi yi ngay def. non yow Lamine boobu mooy sama première défaite foog naa. boobu kay mënoo koo fàtte. fii amateur yi da nga xam li ngay wax de gars yi du ñu neloo de. combat boobu man moom laa seet mais fàtte naa ko sama bopp fii di seet si daal. loolu dafa yàgg de Lamine. amateur yi kenn du fàtte. loolu yàgg na de. loolu yàgg na de. fii di seet ndeysaan amoon na lancé bu garaaw ci làmb après ndeysaan. xam li may bañ mooy ma bañ ko wax fii après gars yi dina yóbbu ay vaar. xam nga yooyu nit ki même ma yow comme yow lii néew too mu tax balaa ñu ngi yóbbu baax tax man ma génne sama bopp. waaw waxuma loolu. fàtteel fi ci fen mbëri yàgg yooyu noonu. yow kii nu mu tudd. Balla Gaye Bombardier. Balla. Balla Gaye Bombardier. bismillah. non boss dina ma rey quoi. Balla Gaye Bombardier ko ëpp doole. non guddi gi ñu toll Balla moo ko ëpp doole. Bombardier mag la nag. guddi gi ñu toll nii. waaw. lu leer laa la. ci. yow la moo tax nga war a toll Espagne ne Balla Gaye moo ëpp doole da nga gis ay vidéo Balla Gaye wala lan. non mais man maa ngi gis vidéo am Bombardier maa ngi gis vidéo am yow Lamine ñaari mbër yi ma lay wax ni yëpp maanaam boog non si VIP ñi ñuy wax VIP Sénégal Balla Gaye laa ci waxtaanal Bombardier jeex na Balla Gaye Bombardier. nga ne Balla Gaye moo ëpp doole Bombardier jamono juñ toll nii. non mais tamit du ëpp doole bu tax ñuy wax ëpp doole parce que Balla mënul ëpp ñaari yoon Bombardier doole. mais moo ko sàcc doole quoi sàcc doole kon boobu. doole ak parce que Bombardier. ku daax bëri ñoom ñaar. yow loolu ngay laajte. yow loolu rek mën nga ko tontu. Bombardier daax bëri Balla Gaye. yow foo teg loolu yow. Bombardier gën a wóor bëri Balla Gaye. foo teg loolu. Bombardier du maye dara ci bëri Balla Gaye day maye lu bari non man dama laaj damay toll man maa lay laaj nga may laaj. du maye de. kon Balla Gaye moo daax bëri Bombardier. waxuma la Bombardier dama ni la àddina waxuma la Sénégal de àdduna wërngal képp monde entier. Balla Gaye moo ci dàq bëri. dégg nga ma léegi. dégg naa lu baax ñoom ñaar ku dàq xeex. ku dàq xeex. xeex raak. ñaar ñëpp seen xeex des na. Bombardier xeexam des na. Bombardier xeexam des na. ñoom ñaar ku gën a assuré mystique. yee ci doomu Falaye Balde bi yow. boobu ñoom laa mos a bëreel xam ni Serigne jàpp na. lay wax ni. Sathiès rek laa mën a bëreel xam ne Serigne jàpp na ci at. nan nga ko sentiré. non yow Sathiès dafa dóor ma tël loxoom wër ko ndomb Lamine di bëgg a ceinture. billahi combat boobu da ko naroon ñaar bëgg ko ceinture. Lamine sama loxo bi mënu ma ko sentir. waaw non est-ce que affaire yee gaaw rek waa def la prise rek. affaire yee gaaw. yow magum jëmm man ma ànd ak sama xel dóoranteeg ponkal ba di wër sama loxo mënuma ko gis mënuma ko sentir. yow léegi sëriñ bi moom sëriñ bi ngeen di léetoo jàppul loxo yi bi nga koy fël jàppul loxo yi bi nga koy wër ndomba jàppul loxo yi moom dafa bàyyi ba nga ceinture mu soog a yeew sa loxo yi nga perte mobilité. ba ñu téyante. ci la waaji actionné. ci la xëcc affaire yi. xanaa waaj stade bi la nekkoon. xanaa pël bu yeew affaire yi stade bi la nekkoon. du mën a la déedéet. ñooñu dañoo bu nekkee këram télé bi day am 30 secondes de décalage. te fekk na tamit demal na ñooñu. musique moom. non xam nga lu leen tuddee musique. jaala laala taa. musique moom bul laal bul du. foo ñooy borom. mais kon da nga bëgg a fu ñuy àgg ci làmb mystique moo leen fa yóbbu est-ce que tamit du un peu. am na benn waay déglu ma fii am na benn waay buy reetaan fii bu tudd Zal Touré. waaw. Zal Touré yaa ngi koy dégg yaa ngi koy gis. gis nga ko muy ree bu baax jël naa ko. waaye ju garaaw a ngi nii nag moom
ay yëpp moom la xam naa ko si Balla Gaye la bokk gaayanu Balla Gaye kës la xam naa ko bu baax voilà gis nga ko muy ree xam na bu baax li may wax daful jënd jàpp ko waaye ah am na ku ma ne yow pël nga ba pare pël di la jàpp non yow pël yi sont différents am na pël yoo xam ni gëm nañ loolu am na pël yoo xam ni gëmuñu ko man nag dama bokk ci pël yoo xamante ni gëw ma lu dul sama ñaanu waajur gëw ma musique man gëw ma ñaanu bi ak ñaanu meer njaago bi ak béjjënu meer njaago bi waaw béjjënu meer njaago bi leneen li des yéen si des lijjantiwu ma ko loolu mooy wax ji lijjantiwu ma leneen ça Lamine li mu lay wax nii réalité la de barke Serigne Sall li mu lay wax nii c'est la réalité man damay bëri tax nit di ma yóbbu Serigne malgré dinaa dem sax dinaa dem mais man ci sama bopp xam naa ni yow man li may defal gëmuma li may defal man gëmuma ko man sama bopp laa gëm sama entraînement ak li pare naa ci loolu mooy sama priorité man mais pas yow ay buub ak ay banta yooyu ndox yooyu nga may jox gëwuma ko waaw bon Zarko tey dama kontaan ci yow ba fu kontaan yem parce que wax dëgg yàlla c'est rare man ma def émission freeway nii parce que itam xam nga bu la neexoon ma poser la benn question nga ne ma non saa yi bu ma laaj loolu am nga ci plein droit am na fi ñu ñoo xamante ne ay gars yooyu noonu ay ñoom Pawlish xam nga làmb ji am na benn Pawlish kuy Pawlish làmb ji xanaa kii xam nga ka mooy Pawlish rëg-rëg mooy Pawlish barki yàlla non lu ma dégg maa ko wax ndax keroog dóor yu ma dóor te ci journaliste bu doon def métier bi rek mu dóor yu métti du am jàmm te dinaa la woon dooley média léegi dañu fexe ba rëg-rëg ñëpp di ko woowee Pawlish non mooy Pawlish kay boobu koy tur boobu jël na ko ba pare Pawlish ñoom ñaar teg nag ak seen wat bi tóoj bopp bi ba ci kaw boobu koy bu yeboo bu watu ndel rek oui fii tëj na xam nga yenn saa yi moom dama koy ñëw di ko bëgg poser question mu ne daf may napp mais xam nga yow yaa ngi nii yaa ko fit fuuf te jéemuloo ma napp xam nga yaa ngi naay sag man lu ma la wax nga tontu ma tranquillement vraiment dañuy sawar kontaan am ñu mel ni yow quoi dëgg la mais man li may am solo rek itam di ko féliciter di ko encourager ndax rek loolu mu def day sigil Sénégal sànq Baye Gueye wax na ko day sigil suñu réew day jaay suñu destination sigilul Sénégal de sigilul Sénégal de lutte la sigil bëre làmb sport Sénégal la sigil ndax Sénégalais surtout njiit yi nekk foofu joxuñu cër benn mbër respecté wuñu mbëri nawloo wuñu mbëri parce que boo dégloo Macky Sall bi muy njëkku toog naan bu njëkk ba xale jigéen ñi fii ay faru étudiant lañ doon ut ak yooyu kenn xamul léegi faru mbër la ñuy ut loolu moo lay wan ni kii nawloowul mbëri moo tax faalewu leen lijjantewu leen du ma ne sax nawloowul mbëri nawloowul sénégalais respecté wul sénégalais joxu leen cër joxul benn sénégalais cër Macky Sall boobu dina xam ne nag yàlla am na beneen yàpp burul géej ñu ngi koy xaar yaa xam te dina soxla sénégalais li may tëjee mayu na mbëri nañu bàyyi autorité yi. mais yow xanaa partisan wu Sonko nga. non man faraluma kenn man sama président bu ko bi mu bàyyee élection laa bàyyi zaal boobu noonu xam na kan mooy sama président ñoo bokkoon président man ak moom Ablaye Wade mooy suñu président ñun on est des soppi toj yi soppi doon def yëpp ñun man mii si laa bokk waaw non lu leer laa lay wax man mii si laa bokk lu leer laa lay wax Macky Sall na jox sénégalais cër bu xam ni ñun ñi ngi fii nii mais yooyu noonu di dal suñu ay mbokk metti nañu ba suñu kanamu yàlla li muy def noonu sénégalais ñun la gën a metti ñun fi mu nekk nii Lamine dañoo ruus sax ne toog di wax ak nit nekk ñun sénégalais lañu. lu tax. de un Lamine du monde entier gisoo benn président buy signé benn dëkk naan ko sama doomu dëkk bu ñëwee ci sa dëkk amul kayit na nga ko delloosi manque de considération mënul weesu foofu amul benn dëkk bu koy signé Macky bu demee bu koy signé ak espagnol yi donc loolu c'est
may wax ñu koy médiatiser amul valeur amul respect si les Sénégalais de l'extérieur. amul imagine toi xoolal France ni biñ demee France ni ko fa nit ñi di def xoolal États-Unis ni ko fa nit ñi di def mais yooyu noonu dafa ñaaw. c'est le premier président bi njëkk wàcc Sénégal bi njëkk nekk Sénégal foo tourner ci àddina ñu lay xas di la saaga sa jabar waxi nopp loolu dafa ñaaw. no xoolaat tooginam te bàyyi yi ko wër noonu di ko wax naan yaa fi nekko fi yàlla rek a fi nekk. Macky Sall ñi ko wër ñooñu ñëpp ñi ko wër ñëpp xaalis lañuy jaamu yaa may dégg moo tax duñ ko wax dëgg parce que xam nañ ni ku ko ci wax dëgg doo fayeeku sa ceeb du tooy. Macky Sall nag na xoolaat toogaayam na xoolaat boppam na xam ni jiitewul ay kër jiitewul ay famille Sénégal la jiite te Sénégal boo leen jiitee da ngay dalal seen xel boo bëggee ñuy toog di la ñaanal di wax loo xamante ni dina la sax jig yow tuuti loolu c'est important. li muy def lim leen di teg Lamine nañu waxante dëgg gis nga couvre-feu bi mu leen di tegloo noonu sénégalais attanuñu ko fii c'est pas la même fii tubaab bi couvre-feu bu jotee dañ koy respecter parce que Lamine boo amee liggéey nga ñàkk am liggéey sax dafa am ci ajuntamento bi foo xamante ni boo fa chaque jour fa ngay dem di lekk di naan chaque jour amul tey ñëw nga suba doo ñëw chaque jour nga moodu yi nekk fii Espagne ñi nga xamante ni maanaam boog man zone bi ma xam am na fi cinq kër yoo xamante ni mairie bi état bi ci boppam moo ko fa teg pour moodu yi nga xamante ni liggéeyuñu defuñu dara amuñu gonto amuñu xëy ñoom ñoo lay jox lekk ñoom ñoo lay jox naan ñoo lay loo xalaat ñoo koy jox ba pare dañ lay dompal wecci yaa may dégg te loolu amul Sénégal te loolu partout dans Europe la yow nga bëgg nekk nag ñi nekk fële tëj leen waxatuñu dara nga leen di rey ak ay lacrymogène nag ay yu kenn xamul loolu dafa war a jeex dafa war a xam ne ay pauvre la yore te pauvre yi ñu moom ci boppam moo leen war a dimbali te booy tamit surtout la jeunesse nañu bàyyi pono yi ñuy taal bàyyi matt yi ñuy lakk bàyyi seen taabalu yaay lañuy taal seen bisi suñu yaay yi ñoo ciy yéeg Njaga Njaay tataay suñu yaay ñoo ciy yéeg Marème Faye Sall du ci yéeg Amadou Sall du ci yéeg Macky waxi nopp yaa may dégg taal bi ñu koy taal amul njëriñ taal bi ñuy taal foofu amul njëriñ Macky Sall nag xam ni suba gis nga ni fi ñoom Senghor jógee ñoom Ablaye Wade jógee fi ñoom nu mu tuddati Abdou Diouf njool boobu rek kenn xamul fu mu nekk ti moom niñ fa jógee moom it noonu la fay jógee te tey dafa war a ñaan ni bu fa jógee am way boo xamante ni sénégalais dinañ ko comme niñ doon wayalee Ablaye Wade góor gi yéex nañ cee jot moom na dugal loolu ci boppam. kontaan ci yow Zarko lan ngay tàggatoo mbokk amateur yi ñëpp kontaan nañ ci yow tey ci li nga développé ci làmb yi ci làmb ji. xam nga lu may tàggatoo